suñuy vidéo saa su nekk day leen di abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi daal di aimé vidéo. waaw dama ko def audio yu gàtt ngir mu bañ la ennuyer maanaam mu bañ a soof si yow may wax ni Omar Sall mi jamono yële ñu weesu incha allah dinaa toppatoo audio bi envoyé la ko suma jabaru rakk suma rakku jabar suma jabar rakkam xale la buy jàng jël na téléphone woo ko fekk waa ahlu sunna am ci ñoom ñu def benn audio boole ka kàddu yi Omar Sall di ŋàññ laayeen bi ko suma rakku jabar woowee moom si boppam dafa ni ko ku jël sama audio di ci def vidéo de manuma ci dara xale bi ni ko waaw ñii di wax Mahdi ci Yoff nag mu ni ko man musuma wax si ñooñu oustaz Omar Sall bi moo ko wax mu ni ko musuma wax si ñooñu kon foofu mu ngi indi kasb déjà mu ngi daw res kon moom duma tardel li ma lay wax nag yow mooy man gëm naa ni da nga réere Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam oustaz man ak yéen du ñu werante ci xaatamu nabiyiina duñ ci werante xaatamu nabiyiina moom duñ ci werante la nabiya ba'di duñ ci werante xam nga fu werante bi nekk mooy est-ce que dégg ngeen ko yéen mahnawiyan waxuma lafziyan waaye mahnawiyan est-ce que dégg ngeen ko ma teg si di la laaj segam dégg nga la nabiya ba'di kon Isa mi ñëwaat ginnaaw yonente bi ndax loolu du tanaaxut parce que la nabiya ba'di moom leer na nañ waaw Isa bi war a ñëwaat ginnaaw yonente bi te yonente bi si boppam annoncé ka nag benn oustaz may laajaat alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki daaru sunna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ñaan borom bi mu defal leen tawfiq te defal ñu ko mbokk mi ma indaale audioom daf ca indi ay subhaat ay lënt yoo xam si ni daf caa bëgg a dëgëralee ay neenam ngir ni dafa am sëriñam boo xam ne dafa woote woo akub yenent nee na mu bëgg ko caa saxal tax mu indi ay laaj yoo xam si ni ay laaju lëntal la bi njëkk nee na dafay laaj waaw ñun ndax dégg nañu wax ji borom bi subhanahu wa taala di wax ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin mu ne loolu ndax ñun dégg nañ ko mu ne itam wax ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni la nabiya ba'di mu ne ñun ndax dégg nañu loolu maanawiyan ndax dégg nañ ko maanawiyan ala kulli xaal wax jooju day boroom xam-xam yi moom firi nañ ko même bu fekkee ñun suñu néew xam-xam tax na dégguñu loolu itam boroom xam-xam yi nga xam si ni ay boroom ay kàngam lañu ci lislaam ñoom firi nañ ko ci firi moo xam si ni firi mu mucc ayib la te mooy ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum foofu dañuy wax ni aaya boobu dafa ñëw di leeral ni saxaaba yi ak ñi nga xam si ni ñoom ñoo fa desoon ci ay góor di wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juru ci kenn moo tax al imam at-Tabari bi mu koy firi moom dafa ni aay bi day dafa wax ni
ما كان أيها الناس محمد أبا أحد من رجالكم الذين لم يلده محمد mu ne aaya bi dafay wax ni yéen nit ñi Muhammad mii day du bàyyu kenn ci yéen góor ñi nga xam ni juru leen mu ne nag ci sababu loolu ci la borom bi subhanahu wa taala xaraamalee sax ñu daal di takk soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee si ni moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dina fi jóge wa xaatama nabiyin loolu moom mu firi mu ne allazi xatama nubuwa fa tabaa alayha mu ne mooy ki nga xam si ni moo tëj li nga xam si ni moom mooy nubuwa gi waaye mooy ki ko kaste fala tuftaxu li ahadin baadahu ila qiyaami saa mu ne kenn dootu ko tijjeeti ba keroog bi su penc kenn du tijjeeti li nga xam si ni moom mooy buntu boobu kenn dootu ko tijjeeti kon aay bi dafa ñëw di annoncé ñi nga xam si ni ñoom ñooy jullit ñi ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du amaat doom joo xam si ni doom ju màgg la ba yegg ci rajul moo tax Zayd ibn Xaarisa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo adopté woon arab bi dafa bokkoon ci seen aada dañ daan adopté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa adopté woon ku ñu wax Zayd ibn Xaarisa léegi borom bi subhanahu wa taala bi mu bëggee loolu jeex te mooy adopté googu mu adopté ki nga xam ne moom mooy Zayd ibn Xaarisa ñu ko daan wax sax Zayd ibn Muhammad noonu lañ ko daan wax borom bi subhanahu wa taala li mu def mooy gannaaw boo xam ne Zayd ibn Xaarisa fase na soxnaam Zeynab bintu Jahsh gannaaw boo xam ne Zayd ibn Xaarisa daal dina koy fase borom bi subhanahu wa taala dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy takk mu daal di takk ki nga xam ne moom mooy soxna Zayd ibn Xaarisa te ku ne xam ne ni sa doom moom doo takk soxnaam sa doom du bàyyi soxna nga di ko takk kon loolu wane ni kon kii du doomam kon adopté googu ñu daan def mu daal di jeex ñu koy wax Zayd ibn Xaarisa ñu bañ di ko wax Zayd ibn Muhammad léegi kon aaya bi loolu la ñëw di firndeel di wane ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat amaatul doom joo xam ne si nii doom ju góor la léegi loolu dafay wuuteeg ñii nga xam ne si nii waa ji kuréel gi mu bokk li nga xam ne si nii moom lañ gëm parce que ñoom dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwaat fii ci Sénégal daal di soppee ku melokaan daat fi amaat doom jooju dem sax ba nekk ay rijaal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat borom bi subhanahu wa taala nee na ko woon doo am loolu kon loolu wuuteeg alquran li alquran waxoon alquran dañ ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo am ay doom yoo xam ne si ni ay doom yuy màgg lañ ba doon ay rajul bu dee nag ay doom yoo xam ne si ni jotuñoo majeur ay doom yu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci am na doom juñ naan Qaasim am na Tahir niki noonu tamit am na doom juñ naan Ibrahim moom moo mujjee ci doomam yi moom daanaka bi muy nàmpu ci la mujj faatu moom Ibrahim kon yéen saa salaam ñooñu la am ci ay doom yoo xam ne si ni ay doom yu góor lañ waaye amul ay doom yoo xam ne si ni ay doom yu góor lañ yoo xam ne dem nañ ba màgg loolu tax borom bi subhanahu wa taala waxam ji mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ay doom yoo xam ne si ni ay rajul lañ maanaam ay rijaal lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul loolu léegi walakin rasulallah wa xaatama nabiyin ci baat boobu di xaatama nabiyin dafa am ñaari njàngin dafa am ñoo xam ne dañuy jàng xaatama nabiyin
bu boobaa day nekk bi fatxi taa nga xam ne taa gi bu boobaa dañ koy fatx waaye am ñoo xam si ne dañuy jàng li nga xam ne moom mooy bi kasri taa nga xam ne taa gi dañ koy kasra bu boobaa mu nekk wa xaatimu nabiyin ñaar yooyu boroom xam-xam yi nan lañ ko firee imaamul Bagawi dafa indi ñaari maana yëpp daat koy firi moo xam ne firi mu leer dafa wax ni bu dee dañoo fatx li nga xam ne moom mooy taa gi bu dee dañoo fatx li nga xam moom mooy taa bi mu ne bu boobaa mooy firi axiruhum mu ne bu boobaa loolu day firi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen mujj bu ñu fatxaa taa gi te boobu moo gën a siiw boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki leen mujj mooy axiruhum waaye ñeneen ñi nga xam se ne dañuy jàng bi kasri taa yi bu boobaa li muy firi moom mooy xatama bihi nubuwa fa huwa xaatimuhum bu boobaa mooy moom moo leen tëj moom moo tëj li nga xam se ni moom mooy nubuwa gi bu ñu fatxee taa gi mooy bu ñu ko maasee ci kaw wa xaatama nabiyin moom mooy moo leen mujj mooy axiruhum bu dee dañ koo kasra loolu mooy moo ko tëj moom mooy moo ko kaste moo ko tëj kon ñaari firi yooyu moo ci am ci boroom xam-xam yi ibnu abbas ata dafa jëlee ci moom mu ne anna allaha taala lamma xakama an la nabiya baadahu lam yuctihi waladan zakaran yasiru rajulan ibnu abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bi nga xam si ni borom bi subhanahu wa taala dafa atte ni moom yonentu du ñëw ginnaawam nee na looloo tax borom bi subhanahu wa taala joxu ko doom ju góor joo xam si ni day mujj nekk rajul doom ju góor ju màgg ndax bu ko joxoon doom ju góor joo xam si ni juy màgg la nit ñi kat bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee mën nañoo wax ni kii moo ko donn wala moo doon risaala ga yu mel noonu moo tax borom bi subhanahu wa taala comme que dafay tëj li nga xam si ni moom mooy nubuwa gi waaye dafay tëj li nga xam si ni moom mooy risaala gi yépp kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du am koo xam si ni day ñëw ci ginnaawam di woote woo ak nubuwa ngir askanoo ci moom ngir askanoo goo xam si ni askanoo na ko ci moom ibnu abbas moom noonu la ko déggee al imam ibn kasir bi muy firi aaya bi daf koo firi moom itam dafa ni walakin rasulullah wa qaadama nabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima mu ne lii daal dafay nduroog waxi borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ni allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalata yàlla moo xam fi muy def risalaam mu ne aaya bi dafay nduroog léegi mu ne fa hadihi al aaya mu ne aaya bi nassun nee na aaya bi texte la bu leer nañ fii annahu la nabiya ba'dahu boo xamante ni dafay wane ni yonent du amaat ginnaaw moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag wa ida kaana la nabiya ba'dahu fala rasulun ba'da mu ne bu fekkee kay yonent muy nabi du am ginnaawam kon kay rasul jaru ñuy waxaale moom naam jaru ñuy waxaale moom moo tax mu ne bi tariqil awla foofu moo gën a yey sax ndax nit ki balaa nekk li nga xam si ni moom mooy rasul dafay nekk nabi ba pare kon bu ñu tëjee buntu bi nga xam si ni moom mooy buntu li nga xam si ni moom mooy buntu nabi kon buntu rasul moom jaratul nit ki di ko wax ndax buntu risaala moo gën a jagoo li nga xam si ni moom mooy buntu nubuwa moo gën a jagoo li nga xam si ni moom mooy buntu nubuwa moo tax dañuy wax ni kullu rasulin nabiyun waaye nag walaysa kullu nabiyin rasul képp koo xam ne rasul la rek jàppal ni kooku nekk na nabi ba pare képp koo xam ne rasul la nekk na nabi waaye nekkul ni nag képp koo xame si nii dangaa nekk nabi rek da ngay nekk rasul mën na nekk nabi te du nekk rasul waaye képp koo xam ne yegg nga ci rasul rek mooy passé nga li nga xam si ni moom mooy martaba nubuwa te borom subhanahu wa ta'ala bi muy wax moom dafa ni bu njëkk bi lay tëj bi nga xam si ni faaw nit ki jaar ci soog a yegg ci beneen bi boobu lay tëj waaw wa xaatama annabiyin mbokk mi bokk na ci lënt yi mu indi mu ne
waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam ne si nii moom moo tëj li nga xam ne si ni moom mooy nubuwa gi léegi Isa mi nga xam ne si nii nag dafay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo annoncé ñi day ñëwaat ci ginnaawam waa loolu moom ndax du tanaaqut loolu du tanaaqut loolu tanaaqut amul foofu lënt amu fa moo tax boroom xam-xam yi yàlla na leen yàlla fay faram fàccee nañ ko leeral ko ci leeral goo xam ne si nii boo xam-xamee la tontu ko ci tontu boo xam ne tontu bu leer la ni lënt amul ci li nga xam ne si ni moom mooy diggante boobu amul taarut amul loo xam ne si ni dafay fénqaloo foofu bi ci njëkk bi wane ni mbir mi fénqaloowul moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni laa nabiya baadi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax yonent amaatul sama ginnaaw maanaam nubuwa kenn du ko joxaat kenn sama ginnaaw léegi Isa alayhi salaatu wasalaam moom yónni nañ ko lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox nañ ko nubuwa lu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent sallallahu alayhi wasallam sama ginnaaw la waxoon te Isa moom lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko joxoon nubuwa kon foofu taarud munu faa am beneen bi mooy wàccuk Isa gi nga xam ne daf koy wàcc ci axiru zaman loolu nekkul ni borom bi subhanahu wa taala daf koy yónni mu indi beneen shari'am indi li nga xam ne si ni moom mooy beneen nubuwa boo xam ne si ni daf koy indi déedéet waaye dafay wàcc moom Isa ci melokaan comme ni nga xam ne si noonu la ko yonent sallallahu alayhi wasallam leeralee ci xadis yonent sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci xadis leer na mooy Isa bu wàccee li muy doon mooy xakaman muqsitan day doon koo xam ne dafay atte boo xam ne atte bu jub la maanaam dafay atte ci atte bi nga xam ne si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi mooy sharia muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam ci lay atte woo kon du indi li nga xam ne si ni moom mooy sharia am bu bees kon du indi li nga xam ne si ni tamit moom mooy nubuwa am gu bees ndaxte xeet wi xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam la muhammad lañ ci yónni ba àdduna du tukki muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni moo tax al imaamu nawawi rahimahullah ci sarxu saxiixu muslim bi muy firee xadis boobu dafa ni wa xawluhu sallallahu alayhi wa sallam xakaman wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Isa ni day àtte wax ji mu wax ni day àtte mu ne ay yanzilu xaakiman bi hadihi sharia laa yanzilu nabiyan bi risala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ni Isa bu ñëwee dafay nekk xakaman day àtte mu ne loolu lim ci jul mooy day nekk koo xam si ne àttekat la ci sharia bi mu ne nag waaye du wàcc indi beneen risaala wala mu indi beneen nubuwa mu ne déedéet mu ne loolu du ko def mu ne ndaxti sharia bi moom kenn du nasaxal sharia muhammad sallallahu alayhi wa sallam te Isa moom sharia am nasaxaloon nañ ko islam bi nga xam si ni sharia bi nga xam si ni moom la yàlla jox muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moo nasaxal bépp sharia téereem moo nasaxal bépp téere kon moom kenn du ko nasaxalaat mu ne waaye bal huwa xaakimun min xukkaami hadihi al umma waaye mu ne moom bu ñëwee day nekk àttekat rek ci àttekatu xeet wi loolu ci sarxu saxiixu muslim alxaafiz ibn xajar rahimahullah moom moo sarxu li nga xam moom mooy saxiixul buxaari muy alxaafiz ibn xajar borom fatxul baari mu ne bi muy firi li nga xam moom mooy xakaman bi nga xam si ni yoon saasam dafa wax ni Isa bu ñëwee day nekk àttekat moom tamit dafa ni ay xaakimun maanaam àttekat lay nekk mu ne wal maana lu mu ci jublu mooy annahu yanzilu xaakiman nee na dafay wàcc nekk koo xam ne àttekat la bi hadihi sharia ci sharia bii muy shariatul muhammadiya mu ne fa inna hadihi sharia baaqiyatun laa tunsax nee na sharia bi dafay des kenn du ko nasaxal waaye mu ne nag bal yakunu Isa xaakiman waaye day doon rek àttekat min xukkaami hadihi al umma ci àttekatu xeet wi
kon Isa bu ñëwee nekkul ni dafay indi charia bu bees dafay indi àtte bu bees waaye dafay àtte woo ci àtte woo gi nga xam si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di àtte woo foofu am na beneen iskaal am na ñoo xam ne dañuy wax ni waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaaree ne Isa bu ñëwee dafay dindi li nga xam si moom mooy impôt ndax loolu du àtte beneen àtte maanaam dafay dindi impôt yi nga xam si ni yéeféer yi sasoon nañ leen ko ñu di ko joxe ci dëkk boo xam ne dëkkub islaam la dëkk buy àtte woo lislaam waa ahlul kitaab ya fa nekk day war ci ñoom ñu daal di joxe li nga xam moom mooy impôt te yonent saa sallam nee na Isa bu ñëwee wa yadaul jizya day dindi li nga xam moom mooy impôt foofu boroom xam-xam ni niñ ko tonto dañuy wax ni Isa foofu nekkul ni dafa indi atteem bu bees déedéet waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo xibaaree woon ne Isa bu ñëwee dina def loolu kon Isa bu ñëwee dafay sukkandiku rek ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu jëfe ko kon day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek parce que sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba pare Isa bu ñëwee day def nangam kon fi mu toll nii ñoom dañuy continuer di atte boobu waaye bu Isa ñëwee rek ñu daal di nasaxal li nga moom mooy atte boobu ñu daal di nasaxal li nga xam si ni moom mooy atte boobu te mooy ñu leen di fayeeku li nga xam moom mooy aljizya bi maanaam Isa bu ñëwee dafay topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wax jëm waxoon ne Isa bu ñëwee dana dindi li nga xam si ni moom mooy jizya yi moom mooy impôt yi kon moom bu ñëwee day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam rek jëfe waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di def loolu kon ba tey ci charia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la daal di tegu ngir ni li tax ñu leen di fayloo li nga xam moom mooy jizya yooyu muy impôt boobu li tax ñu leen koy fayloo moo di ne ñoom dañoo am téere boo xam ne si ni ci borom subhanahu wa ta'ala la bàyyeeku woon ci cosaan ci téere boo xam ne si ni ci borom subhanahu wa ta'ala la bàyyeeku woon ci cosaan muy ñi nga xam ne si ni ñoo yor li nga xam moom mooy tawraat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor li nga xam moom mooy injil donte soppi nañ ko waaye cosaanu téere bi moom ci borom bi subhanahu wa ta'ala lu jóge kon ñoom am na ay subahaat yoo xam ne si ni moo leen téye ci loolu léegi nag bu Isa ñëwee nag subahaat yooyu day dañ kon léegi amatuñu benn lay boo xam ne dañ koy lay amatuñu lay bu ñuy lay moo tax Isa bu ñëwee comme que moom lañ wàccee woon ci moom injil kon amatuñu lay moo tax moom day ñëw forcer leen ni leen léegi moom ay fay impôt sax du fi am fay impôt du fi am waaye lan moo fi am dugg ci lislaam lislaam bii rek moo fi am loolu tax muy dindi li nga xam ne si ni moom mooy impôt yi bu ko defee ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy yéeféer yi dugg ci lislaam wala rek ñu daal di takk daal di xeex ak ñoom bu boobaa. Oustaz may laajaat yéen ahlu sunna ñaata xaddiis ngeen mokkal ci xaddiis yuy wax ci imaamul mahdi ñaata wax ndax jafe na lool ma dégg ngeen koy waxtaane di ngeen wax naan ci xaddiis bu ne ba mu des xaddiis yuy wax ci mahdi yu te lu am la lu sax la bu njëkk sax déggoon naa ab kilifa bu naan programme bu yàlla tëraloon la mu yebbi ka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mel ni yàlla moom dafay juum dafay def dara muy erreur mu rectifier ka muy benn bi sanga bu tedd bi di wax naan law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahidun la tawwala allahu zalika al-yawma hatta yab'asa rajulan min ahli bayti yab'asa la wax yàlla di yónni loolu nan ngeen kay layale oustaz bokk na si man sama xam-xam soriwul waaye bokk na si li ma jàngoon ashratu saa al kubra tulu shamsi min maghribiha waaw am na sax ku ma ci waxal mu naan ma loolu jant bi moom mooy dem ba di fenke ci saw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un afala yatadabbaruna alquran
ndax dañu dul méditer ci alxuraan di jàngaat maxnaaya pas lafziyan mais maxnawiyan parce que ak alxuraan de am na lu mu wax alxuraan nee na la shamsu yanbaghi laha an tudrika alxamara wala leylu saabixu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuuna kooku nan lan kay layale waxuma ka alxuraan moo ko wax oustaz man de dama lay baaxe arab dafa ni man kaana kutubuhu muallimuhu fa xata'uhu aksar min sawaabi képp ku jàppani sa jàng tax na nga raw fi danga laajul boroom xam-xam yi weddi woon yonente bi ndax seen jàng rek lañ ko tegoon ñeneen ñi ci seen bakken bon may faral di wax ni lu waay jàngul bum ni kenn jàngu ko lu waay xamul bum ni kenn xamu ko lu waay déggul bum ni kenn déggu ko ndax alxuraan day yéen ni ma dégg ngeen di wax. ba tey mbokk mi nee na dafay laaj yéen ahlu sunna ñaata xadis ngeen mokkal ci xadis yi nga xam si dafay wax ci mahdi wax jooju day wax ju reetaanlu la ndax xadis yi nga jàng yow sax ba di ko tudd nii waa ahlu sunna ñoo ko génnee maanaam ni nga waxee ci boppam xam naa da nga jàpp ni ahlu sunna mooy benn comme genre asan bu toog noonu di wax rek loolu mooy ahlu sunna déedéet ñi génnee xadis yi waa ahlu sunna lañ waa ahlu sunna ñoo génnee xadis yi moo tax nga xam ko waaye kon yow sax doo ci jot sax buñ la bàyyi woon ak sa waajooju rek kon du ngeen jot sax ci xadisu mahdi yi sax waaye waa ahlu sunna ci boppam te mooy boroom xam-xam yu mag ya ñoom Buxaari yi ñoom Muslim ak yeneen boroom xam-xamu xadis yi ñoom ñoo génnee xadis yi ba nga mën cee jot bay wax sax mahdi kon wax jooju waxu njuumte la yéen waa ahlu sunna ñaata ngeen mokkal ci xadis ci xadis mahdi boo ma laajoon man de yow Asan ñaata nga mokkal wala nga laaj keneen ñaata la mokkal ci xadis koo xam ne si ne xam-xamam bariwul bu boobaa moom mën naa tuuti waaye ahlu sunna nga wax xadis yu wér yëpp ahlu sunna ñoo ko génnee xadis yu wér yëpp ci mahdi ahlu sunna ñoo ko génnee kon sa laaj boobu moom laaju njuumte la wax ji nga ci teg daan ne dafa am benn kilifa boo xam si ni dafa wax ni yàlla dafa yebbi maanaam dafa annulé li nga xam si moom mooy programme mu mahdi déedéet foofu xaw ma foo ko déggee waaye du waa ahlu sunna duñ wax loolu waa ahlu sunna moom duñ wax loolu waaye waa ahlu sunna dañoo gëm ni mahdi dana ñëw ci mujjug jamono dañoo gëm ni nag ñëwagul waaye dana ñëw ci mujjug jamono noonu lañ ko gëmee bu ñëwee itam dana nekk koo xamee si nii imaam lay doon njiit lay doon ci xeet bi yépp waaye itam dana doon koo xam si ni dana taxawal li nga xam si ni moom mooy maandute comme ni nga xam si ni noonu la ko xadis yi waxee kon ahlu sunna ñoom loolu lañ gëm waaye gëmuñu ni mahdi dañ koo annulé déedéet léegi xadis bi nga indi daan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun waxida la tawala allahu dhalika al-yawm xatta yab'asa fihi rajulan min ahli bayti léegi xadis boobu xataa yabasa bi yenn saa sallam wax ni ba ñu yónni benn waay joo xam si ni ci sama waa kër lay bokk léegi yabasa foofu nga bëgg a firee ni kon loolu day tegtale ni kon mahdi ab yonent la waaye déedéet loolu tegtalewul ni mahdi ab yonent la ndax baatu yabasa rek buñ ko waxee rek doonul ni ci ab yonent rek lañ koy wax waaye loolu dafay firi rek ba dina génn waa joo xam si ni ci sama waa kër lay bokk koo xam si ni yu waati u ismuhu ismi nga xam ne sama tur ak turam ñooy bokk wasmu abi ismu abi sama turu pap ak turu papaam ñooy bokk yu mel noonu kon yenn saa sallam foofu loolu lay wax waaye yabaasa rek doog gis rek ni loolu ab yonent la bu fekkoon yabaasa foo ko gis rek ni ab yonent la kon yenn saa sallam kon danga naan yenn saa sallam nee na bopp téeméeri at yu ne yàlla dina yónni ab yonent lu tax ndax boo demoon ci xadis bi nga xam mooy xadisu mujaddid yoon saa sam loolu la fa wax
yonent saa sallam dafa ni inna allaha yab'asu li hadihi al umma inna allaha yab'asu li hadihi al umma yàlla dina yónni ci xeet wi est-ce que yab'asa foofu da nga koy firi yàlla dina yónni ay yonent li hadihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sana ci bopp at mu ne man yujaddidu laha diinaha koo xam si ni mooy beesal seen diine est-ce que ñooñu ay yonent lañ tontu bi mooy déedéet duñ ay yonent waaye ay nit ñu baax la ñu doon yoo xam ne dañuy xam li nga xam si moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam diine ji nga xam moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon di ca woon nit ñi di leen ca delloo kon baatu yabaasa doo ko firee noonu même sax xadis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam day wax dafay wax ni dina génn ci xeet wi ñoo xam si ni ay kazzaabuun lañ ay dajjaaluna kazzaabuun ñoo xam si ni dañuy woote woo li nga xam si moom mooy am yonent foofu sax baatu yabaasa la yonent sallam jëfandikoo dellu ci xadis boobu benn ci riwaaya yi loolu la yonent sallam jëfandikoo kon loolu firiwul ni kooku ab yonent lay doon mahdi moom du doon ab yonent moo tax yonent sallam waxul ni danañ yónni ab yonent bu fekkoon loolu kay kon kay danaan xataa yabaasa fiihi rasulan lu tax waxul loolu bañ yónni ab yonent waaye rajulan min ahli bayti léegi rajulan min ahli bayti waa joo xam ne ci sama waa kër lay bokk est-ce que yéen seen waa ji ci kër yonent bi saa sallam la bokk yuwaati'u ismuhu ismi sama tur ak turam day nduroo est-ce que seen waa ji Muhammad la tuddoon wasmu abi ismu abi turu papaam ak sama turu papa ñooy bokk est-ce que seen waa ji moom Abdallah la tuddoon yamla'ul arda qistan wa adla dafay feesal suuf si maandute akum njub kama muli'at zulman wa jawra comme ni nga xam ne si noonu lañ ko feesalee tooñ akum dëngte yéen est-ce que seen waa ji bi mu ñëwee feesal na suuf si foofu al arda mooy adduna bi yëpp est-ce que feesal na ko li nga xam moom mooy maandute est-ce que feesal na ko li nga xam moom mooy ak njub est-ce que ba tey adduna bi amul ay tooñ kay tooñ yaa ngi fi fees dell est-ce que ndëngte gi desul ci adduna bi mi ngi fi des fees fi dell kon loolu day wane ni seen waa ji du mahdi ndax bu doon mahdi kon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon dana fi indi maandu te dana fi indi li nga xam moom mooy njub feesal ko dell ci àdduna bi ndax yam la wax day fees dell ci àdduna bi maanaam du am fenn fu des day fees dell ci àdduna bi te loolu xam ne amul àdduna bi bal sax li yoon saa salaam wax ci ginnaaw kamaamule ak zulman loolu moo am ba tey nii maanaam feesal àdduna bi tooñ akum dëng te loolu moo am. léegi ci beneen lafz bi yonent bi saa salaam dafa ni laa tanqadi dunya àdduna du jeex xatta yamlikul arab lu dul ni dina jiite arab yi rajulun min ahli bayti benn waa joo xam ne ci sama waa kër la bokk. léegi est-ce que yéen seen waa ji dafa jiite arab yi tontu bi mooy déedéet waa ji jiitewul woon sax Sénégal gii mu nekk fi woon buur te Mahdi bu ñëwee imaam lay nekk mbuuru jullit ñëpp topp ci ginnaaw mu nekk seen amir mboolem jullit ñëpp nangoo topp ci ginnaaw koo xam ne si ni toppoo ci ginnaaw moom bu boobaa mu daal di xeex ak yow ndax bu boobaa day am pouvoir day am kattan goo xam ne si ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala di wax. kon tanaaxut yooyu ngeen war a xool mais waroon leen ñëw ci alquran ak sunna di jéem a xool nu ngeen ci defee ay taarud di ci xool nu ngeen ci sikki sàkkale nit ñi déedéet waaye tanaaxut yi nekk ci yéen ngeen war a xool tanaaxut yi nekk ci yéen ci seen mbir moom ngeen war a xool. incha allah mën naa am suba dinañu dellu siwaat ci yeneen i lënt yi nga xam si ni moom nga dugal foofu danañ ci ñëw incha allah gën cee def yeneen yaatal. wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkk si yéen di nuyu waa Daaru Sunna di xam ne Sénégal rek moom ay théâtre daal la ñuy def nit bu dee du naan kay du tuur ndox du lekk du naan njàppam du toj ku mën a toog doo naan war ngaa mën a toog doo lekk ku mën a toog doo lekk ba pare di wax ak say doom di sëy di am ay doom di sangu si ndox mi ñu ne yow doo naan dañ laa nàndal ali buñ la nàndalee kay kawsara kay ku ci fa nàndal ay njàpp ak ay yooyu moom da nga koy romb ay jàpp ak ay jullit ak ay jaamu yàlla
ku ñu nandal kawsara kay yow léegi weesu nga jaamu yàlla yow waratoo jaamati yàlla yow yàlla nangul na la ba pare dugal na la àjjana parce que kawsara moom boo fa jógee àjjana nga jëm dañuy fooyee seen xel yi di fooyee nit ñi toog ci télé bi ci Sénégal moom télé yi moom dañuy fen rek ba pare kenn du wedd lu ñu wax ñu ne diw la heure booy bu subaa nga gisaat yu gën a garaaw yi yàlla musal ci pas-pas yi bon yi